mbokk yi topp ci saabal tomb net ak saabal TV dal leen jàmm ci xibaar yi altine fukk ak ñetti fani baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent altine juróom benni fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yamoo ko juróom fukk ak ñeenti fani noor saabal bind na ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci bopp xëti saabal ñu jàppoon ko moom Guy Marius Sagna ak i ñoñam bu nu sukkandikoo ci seenu ba layookat di Maître Khoureyssi Ba Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñu toll ci fukk ak juróom-ñeent ñoo ngi leen di toppee bokk ci doxu ñaxtu gu ñu tere ak yëngal dalugu njëmbeer gi taskatu xibaar bii di Pape Ndiaye ñu téye woon ko ajuma ji te néggandiku li ñu koy toppee mooy siiwal ay xibaar yu wérul ak ay kàddu yu tegginiwul jëme ko ci àttekat yi sukkandikoo ci ay layookatam dina teew ci kanamu toppikat bi altine ji Sénégal feeñati na ci caabalu ko Figaro ñu jagleel ko fa aw xët wees duppee gere ngi te gere tere suqaliku réewum Sénégal ànd ki njuree fi Transparence International siiwal ci ñeent fukk ak ñett ci téeméer teewul saabalkat bi dëggal ne xeex bi ñuy def amul njariñ ndax demul dikkul réew mi ngi nekk ci tolluwaay bu digg doomu ci àdduna si te weesu ko tuuti suñu ko nattee ci réewi Afrique waaye loolu taxul sa Sénégal yi bég benn yoon mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bees ko teqarñee dañu daal di jeexale xibaar yi biti réew yi xibaar daal di buur nu daal di ñaanalante ci xarle gi seen mbokk Mame Cheikh Mbaye moo ci nekk feggoo ak Serigne feggoo ak Soxna Khadija Ndiaye ci lootaabe gi. jërëjëf mbokk yi dal leen jàmm Serigne Saliou Ndiaye ak Serigne Dame Diop Saatu wàllu ñu àndal fecca Saabal TV nu door xibaar yi ak lu soxal ak lu soxal jàpp gi ñu jàppoon Guy Marius Sagna ak ay ñoñam toll ci fukk ak juróom-ñeenti nit lu waral jàpp googu Serigne Maodo Ndaw les ci àndal. bu nu sukkandikoo ci seenub layokat di Maître Khoureyssi Ba Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñu toll ci fukk ak juróom-ñeent ñoo ngi leen di toppee bokk ci doxub ñaxtu gu ñu tere ak trouble à l'ordre public ci pàttali jàmbur bi di Guy Marius Sagna Yola Camara ak lëkkalekatub mbootaayug Sénégal notre priorité SNP Talla Kairé SNP Aron Ndong SNP Kalidou Balde SNP Abou Sarr SNP Aliou Serar Koita FRAPP ñi lañu jàpp te laata jàpp gi sax bindoon nañu Malami Sob Tinisi bataaxalub naxarlu kàddu yi beddi konte gog njiitu réewum Tinisi yëkkati woon na ko seen mbokk Maodo Ndaw Saabal tomb net. Serigne Maodo Ndaw ba léegi nu des ci wàllum yoon taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye maa ngi jégalu ñu téye woon ko ajuma ji te yëpp néggandiku ci li ñu koy toppee mooy siiwal ay xibaar yu wérul ak ay kàddu yu tegginuwul jëme ko ci àttekat yi loolu moo ngi am ginnaaw bi fukk ak juróom-ñeent ñi jàppale toppekat yi sàkko ñu fàtte mbirum bërëbu dàmpkat boobu yi doxoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi ñu ajandi woon yóbbu ko ca néegu pekk yi bi ñu koy déglu moom taskatu xibaar bi àttekat yi dañoo sàkku ci moom mu indi ay leeral ci ay kàddu yu mu yëkkati woon bu nu sukkandikoo ci kenn ci taskatu xibaar yi Libération tontu moom Pape Ndiaye moo di li mu wax moo ngi ko jëlee ci ay balwaayam ci loolu am na ay takk der yu ko woo waaye moom nee na liggéey bi day tere loolu Pape Ndiaye dina teew ci kanamu toppekat bi altine ji bu nu sukkandikoo ci ay xibaar moom diglu nañu ko ci kanamu ay layokatam di Maître Moussa Sarr ak Abdi Naar Ndiaye. Saabal tomb net. Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi nu wéyal xibaar yi wax ci lu soxal réewum Sénégal gare ko xoj di li caabalu ko Figaro bind ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ci ak Soxna Nogay Bey. Sénégal feeñati na ci caabalu Figaro ñu jagleel ko fa aw xët wees du peegar gi moo tere suqaliku réewum Sénégal ànd ak njuree fi Transparency International siiwal di ñeent fukk ak ñett ci téeméer teewul saabalkat yi dëggal ne xeex bi ñuy def amul njariñ ndax demul dikkul réew mi moo ngi nekk ci tolluwaay bu digg doomu ci àddina si te weesu ko tuuti suñu ko nattee ci réewi Afrique waaye loolu taxul saa Sénégal yi bëgg benn yoon
caabal gi bind ci ay xëtam tënkub Cour des comptes bi fesaloon luubal gu ëpp juróom-ñaari tamñareeti CFA ba tax askan wi bëgg a fajal biri boppam doon ko naqarlu ci décembre bi ca Ndakaaru. Figaro wéy di leeral ne Ousmane Sonko mooy politique bi xeex ger ci réew mi donte ne ñoo ngi koy tuumaal siif xeex ger googu lenn la ci sémbam yi ëpp doole ngir daaneel Macky Sall mi bëgg a def ñetteelu kay ci lu dul yoon ànd ak farandoo mi yes di toppee ger. ger moom mépp réew mu yaatu mi réew moomu du mën a jëm kanam kon nu gën a wéy ci xeex ger ndax ger day daaneel koom-koomum réew soxna na ngay béy noo ngi lay jaajëfal ay jafe-jafe ca liggéey ci ñuy liggéey tabaxe ca jam ñaajo seen jafe-jafe lan moo ko wunnu Serigne Abdoul Ahad Mbaye indi na ci ay leeral. liggéey gox bu bees bi toll ci fanweeri junni ca Dakar Sénégal indi na ay liggéeykat yu bawoo fépp ci Afrique bëj Saalum waaye liggéeykat yooyu jóge ci yeneen réew ñoo ngi wax seeni jafe-jafe liggéey yi ñuy dund sembu woowu njiitu réew mi Macky Sall taxawal ko ñoo ngi koy doxal ànd ci ak lijjantik saa siin mébét yi mooy dindi lu bon ci gëblëga te yeesalaat réew mi am na yeneen i tabax bërëbu ONU fow jàngu ak dëkkuwaay waaye liggéeykat yooyu jóge ci yeneen réew ñoo ngi wax seeni jafe-jafe liggéey ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Sëriñ Abdoul Ahad Mbaye nu jeexal xaaj bu njëkk xibaar yi ak lu soxal coowal luubal xaalis jur coow ca njëwriñu ko Marie Khemesse Ngom mooy njëwriñ ji ñu dénk wàllum paj mi nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. bu nu sukkandikoo ci caabalu ko waa ECHO ak luubal lañuy romandaat ca njëwriñu ko wér gi yaram ak ndimbal njaboot mbir maa ngi doore ci appel d'offre tus juróom-ñett ñaar fukk ak ñaar jëm ci wuti jumtukaay ngir këru ko néonatologie réanimation ak imagerie médicale ci njàppalek banque arabe ngir suqali Afrique jabu pàcc benn lañu dénk Demesit SN ci lu tolloo ko ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróomi tamdareet yu tekk jamono joj am na lijjanti yu wax benn tamñareet yu tekk ñaar téeméeri tamdareet mu am wuute gu toll ci benn tamñareet teg ci pàcc ñaar ñu dénk ko Carrefour médical ci lu tollook ñaar téeméeri tamdareet yu tekk wuuteeg juróom benn fukki tamdareet ak ñaar fukki tamdareet gu ñu ëppale yeneeni ñaari lijjanti yi ñaar téeméeri tamdareet ci kenn ki ñaar téeméer ak ñeent fukki tamdareet ci keneen ko pàcc ñett ki ko ACD moo ko am ci ñetti tamñareet yu teg ñetti téeméeri tamdareet doonte ñeneen joxe woon nañu benn tamñareet yu teg ñetti téeméeri tamdareet ci kenn ki ñaari tamñareet yu teg ñetti téeméeri tamdareet keneen ki bi ko lijjantik paramètre laajee ma jëwriñu ko Marie Khemesse ak i naataangoom a ngi xamle ne ñu joxe lim yu gën a néew jëluñu leen ngir ay raison d'ordre technique ngir dëggal seeni jortu ñi war a jébbale jumtukaay yi sori loolook ku nangu layuy njëwriñ ji di xamle ne kopparal gi jàppandi na lu mat at dañu ko gaawantu ci diiru fukki fan sabab bee doonoon dàq yenn la wax yi ci njariñal ñeneen lu gën a doy waar lot ñaar bi ñu jox Demesit SN jumtukaay yi jébbal nañu ko raglu bi laata ñuy woo ku ko mën a def ñu booloo ci kuréel la wax yi ñu neenal namm nañoo amalu ko jàmmaarloo ak boole def nañu ko ci noonu ca njëwriñ ji saytu jabi Fatou Gueye Fall ngir saabal bàkk waa ngoog Serigne Mame Cheikh Mbaye nekkal ma ci xarale gi di ma yëgal ne xibaari biti réew yi jot na xibaar biti réew benn ponk rek la gaagane gu faat ay nit ca Grèce feeñukat ya wane nañu seenu mer ca Athènes ay defukaayu mbalit yu ñu lakk ak weer yu ñu toj ginnaaw feeñu gu def waxtu ak genn wàllu ca gëb la ga indi na ay xeexoo diggante feeñukat yi ak takk der yi bu njëkk feeñukat yi dañu doon sànni ay bal yu ñuul ngir fàttaliku juróom fukk ak juróom ñaari nit ñi faatu ci saxaar gu dajeek geneen saxaar gu defoon ay godaari njaay yàquteg raayu ku Grèce gi ak ñàkki liggéeykat moo tax feeñukat yi di ŋàññi li ñu wax mooy du nit moo waral gaagane gi ni ko jëruñ ju njëkk ju Grèce ja waxe woon Kyriakos Mitsotakis nangu na loolu ba jéggulu ñëpp ca dibéer ca suba wala frek
mbokki xibaar yi buur na kon dañuy daal di ñaanlante waaye bala ñoo yëkkati jotaay bi ma sant ka jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci xibaar yi Saabal Tomb Net Saabal TV ba lépp jàpp ne dama koy tàmbalee ci gëstukati xibaar yi Serigne Makhtar Ndaw moo nekkoon ci bopp gëstu bi tey di jaajëfal bindkat yi ak dawalkat yi ak toppkat yi waaye di jaajëfal sama lootaabikat bi jigéen ju mën góor ci Saabal Tomb Net soxna Khadija Ndiaye di jaajëfal Serigne Mame Cheikh Mbaye Yaara mi nga xamante ni moo nekkoon ci xarale gi waaye Serigne Dame Diop Sa Touba ak Serigne Saliou Ndiaye fàttema leen ñoo nekk ci Saabal TV di ko jàll ci lënd gi mën ngeen ñu faa topp di jaajëfal mbooleem kër taskaay xibaar yi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi yaatal xibaar yi Saabal Tomb Net Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tëmbal ñeent ca Daaru Muxti ñuy waajal seenu màggal sax àllarba ji nu jëm yàlla ci yàlla yóbbu jàmm waaye tamit ca nootugee juma Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tëmbal juróom benn Serigne Mor Kab moo nu fa nekkal di jaajëfal waa Sa Touba TV Kër Ayib TV Bambey TV Kippaango WhatsApp Canal Info mbokk yi nu yenn jàmm na des koy suuxat